asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Bis Info TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar tey nag dañ leen indiloon benn émission bu am solo bu tudd 1 2 3 anneaux 1 2 3 anneaux nag boo ko déggee pour problème couple yi moo ko waral nga xam ne dañuy diggante jëkkër ak jabar wala jabar ak jëkkër dañuy am ay problème lu ñu xam fu ñu ko war a waxee 1 2 3 anneaux nag nekkal leen fi soo amee problème da ngay ñuy contacter wala nga envoyer ñu message dinañ xool nu ñu waxee ak yow jàllale sa anneau te nit ñi duñ ko xam su ko defee mbokk internet yi joxe seen xalaat ci commentaire yi nag suñu soñoon ngeen bañ a joxe ay commentaires yu négatif parce que foofu lay sukkandiku pour mën a gindeeku ci problème bi ñu leen indil nag benn xale bu jigéen la boo xamante ne nii moom xamul lu dul jàng rek la xam bi mu juddoo ba léegi jàng lay def yaayam xëy ne da koy maye ci biir maye boobu nag moom bëggul woon mais yaayam sonal na ko benn sonal boo xam ne mujj gi mu ne est-ce que sëy sax gënul mu daal di mujj sëy ak waa ji mais avant muy sëy ak waa ji maanaam yaayam da koo sonaloon ay xas moo tax mu préféré dem sëy yaakaar ne problème am day jeex mais ci biir loolu bi mu nangoo sëy ak waa ji ndakate foofu la ay jafe-jafeem di gën a empiré wu bi mu demee foofu famille waa ji bëgguñu ko ndax nee nañ mënul togg mënul toppatoo kër comme daanaka jàng rek la xamoon li mu xam ci ay liggéeyu kër bëriwul bu toggee ñu ne neexul bu toggee ñu ne daa saf xorom di koy bundu xataal ci kër gi di koy wax ju naqari di koy xas dem na ba gorom bi nga xam ne moo jur ci këram sax di koy liggéey ba mu xam ko mu dem ci sëriñ ñu xamal ko mu boole lu ko neex ak lu ko naqari toog ci sëy bi mais ba tey ci biir loolu may ñu ko jàmm bu waxtaanee ak jëkkëram wax ko li muy dund sax jëkkëram da koy fënatal ndax diggante wayjur ak doom moo tax foofu noonu du ci mën a sori léegi nag ci biir loolu moom mi ngi def le tout pour gérer pour toog ci sëyam mais dem na ba ci biir xam ne mu tàqali koog waa ji moo gën parce que dañ ko doon liggéey di koy sëf ba nga xamante ne nii pour mu def liggéey këram sax problème la mu dem ba xool xam ne lii nii mënatu koo dékku ndax njëkk yi di koy xas di koy toroxal goro bi tamit niki noonu amoo wéeruwaay mu gis ne mu dem moo gën mu mujjee ñaan boroom këram baat mu jégal ko mu dellu ci yaayam na ko yow xoolal foo jëm mais du fii yaayam ne ko ci kër gi moom mënuma koo bokk ak yow mu doon laaj moom naka la war a def ndax moom xamul fu mu jëm muy ñaan ngeen jox ko seen xalaat ci commentaire yi te tamit ñu leen di delluwaat di leen ñaaxaat ngeen xool li ngeen yi wax parce que ci am na ci ñoo xamante ne nii duñu comprendre ne nit ki daa am ay problème pour ñëw ngeen xelal ko à vos claviers. suñu deuxième anneau bi nag benn femme bu divorcé la bu am 3 doom bi muy divorcé ak jëkkëram nag yàlla wanale ko benn waay boo xam ne moo ko taxaw jàppale ko ci problème yi mu am yëpp dalal ko ba xelam ñëwaat ci biir loolu nag ndekete waa ji dafa am jabar ju fiir ba moom waa ji sax ñemewul soxnaam soosu te moom waxu ko woon dara ñu dem ba ci biir moom ndaw si attaché wu na te waa ji moom xalaatul waxi ñaareel relation bi daal bu normalé dañoo daje ci bërëbu liggéeykaay ba ndax ñoo bokk fi ñuy liggéeyee mais bu xasee ba jógee foofu ñemewul waxateeg moom te moom attaché wu na ci waa ji bëgg na di wax ak moom comme couple bu normal léegi nag moom bëgg naa bàyyi waa ji jéem naa bàyyi waa ji ba sonn mais mbëggeelam ci waa ji daal da koo ëpp doole léegi nag moom muy laaj lu ngeen koy xelal ndax moom bëggoon naa bàyyi waa ji jéem na koo bàyyi mais mënu ko ndaw si nag mi ngi bëggoon ngeen xelal ko ndax moom bëgg na waa ji trop sax te problème bi mooy seen relation ci place liggéeykaay bi la yem te moom bëgg na waa ji jéem naa bàyyi waa ji mais mënu koo bàyyi te bëgg na seen relation continuer am avenir léegi nag mu bëggoon ngeen xelal ko ci commentaire yi ngeen joxe seen xalaat su ko defee moom mu xam naka lay lijjantee problème am ak waa ji ndax moom bëgg na waa ji lool sax à vos claviers. troisième anneau bi nag benn femme la boo xamante ne nii day génn ak benn waay joo xam ne moo ko mag commencé nañoo génn mais relation à distance la ndax bokkuñu dëkk bi ñu nekk mu bëgg waa ji tamit ci biir lu mu ko wax ne da koo bëgg mais moom problème ak waa ji ci relation bi mooy tout le temps waa ji day bëgg di indi waxutaat day bëgg di mu koy chauffer à distance léegi nag ci biir loolu moom bu sañoon nekk soxna waa ji takk ko mu jural ko ay doom mais moom problème am mooy waa ji mosu ko proposer waxu takk xamul ndax waa ji bëgg na ko wala bëgg ko en tout cas daal li ko ñor ci moom daal mooy daa bëgg mu koy chauffer à distance mu bëggoon conseil ci mbokku jigéenam ñi nga xamante ne nii jot nañoo am jëkkër pour ñu conseiller ko naka lay def ba waa ji takk ko parce que moom
bëggut a njëkk a wax waa ji pour mu takk ko mu bëggoon ngeen conseiller ko ci naka la war a doxalee ak waa ji ba nga xam ne waa ji moom moo koy proposer mariage mais du doon moom moo koy proposer mariage. mu bëggoon ngeen xelal ko parce que waa ji moom mosu ko proposer affaire tëdd si xëy moom mosu ko proposer loolu mais moom daal day bëgg toujours mu koy wax affaire taat di koy chauffer affaire yooyu noonu. te moom bu sañoon waa ji takku ko mu nekk soxnaam sëyal ko parce que moom daa bëgg waa ji loolu daal la bëggoon ngeen jàppale ko ci commentaire yi à vos claviers. fii nag la ñuy yem ak yéen ci 1 2 3 ano di leen ñaan yéen ñi abonné gul ci Bis Info TV ngeen abonné bës cloche notification bi pour vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo jot automatiquement di leen wax bye bye ba beneen.